bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli bokk ci déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada alyawm wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar bu jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke démb bu ñu yëkkati jotaay bi ñoo ngi woon ci liggéey muy jumtukaay bi njëkk bi lislaam tëral pour jële fi ak ñàkk. ñu tolloon ci lislaam ubbi na benn foire internationale boo xam ne métier yépp nga ca, boo xam ne liggéey yépp nga ca. ku ñëw tànn ca benn penc mi war nañ laa jàppale ba nga bénéfice wu ca, ba ñu fay la ca, ba nga mën caa def say wareef ci kër, te mooy man di ca añ, di ca reer, di ca ndékki, di ca denc. li ngay denc nga di ca paas tukkee ka ñëw, li ngay denc nga di ca xotti loosal, li ngay denc nga di ca wut ëllëg foo dëkk, wala nga cay fay location ñoom seen yooyu ca ña nga xam ne ñooy fay lu yaas. liggéey war naa may nit ñi ñépp am dëkkuwaay. liggéey war naa may nit ñi ñépp am dëkkuwaay. politique ba Senghor tàmbali woon ñu continué woon ko, waaw, te mooy bare bi dëkkuwaay yi nga xam ne dëkkuwaayu social lañ koy tudde wala ñuy néew doole, nga xam ne lu waay am ko. waaw, loolu liggéey daa bokk ci li muy def. liggéey war naa may nit ki kon ay besoin yi nga xam ne yu nécessité la wala yu nécessaire la, may ko it lu doy ko moom ci boppam doyug njabootam, lu ko doy moom doyug njabootam. maanaam kii liggéey war naa am lu mu tedde moom teral ci ak njabootam, jabar ak i doom ak i surga. su fekkee lislaam moom moo tëral liggéey day loolu day am ci liggéey ba. buñ ko tëraloo ñeneen nag nit mën nay liggéey te liggéey bi yem ci moom képp mbaa du ko ëpp. moo tax réew mu mel ni sunu réew mi ñi mën a lekk asaka ñoo fi ëpp ñiy génne asaka. ñi mën a lekk asaka ñoo fi ëpp ñiy génne asaka. waaw, looloo ko waral. liggéey boobu moo war lu jëm ci alxayaatul ijtimaaiya, mooy lu jëm ci wàllu pénc mi. nit ki mën a nekk ca pénc ma di dund goo xam ne gi dund waa pénc mi la, di dund goo xam ne dund économie la wala koom-koom, waaye dund goo xam ne dund politique bi nga xam ne mooy tax ku xiif lekk, ku rafle sol, ku mar tëdd, ku mar naan, ku bëgg fóote da am ko. alxayaatu siyaasiya. politique nag saa boo tuddee baat bi ci penc mi, boo def sëriñ ñu ne ñu fel sa gémmiñ, boo def sëriñ ñu fel sa gémmiñ, boo dul ab sëriñ nag ñu seet nuñ koy defee. moo tax fi ne yëf yi jaxasoo. bu président Malick Gakou yàlla na ko yàlla yokk wér ne woon tey dafay def programme boo xam ne bii ni lislaam xeex a ñàkk la koy jële, boo moytul du falu, boo moytul du falu. waaye tey bu ab sëriñ jógoon ne dafa bëgg
politique moom tam boo moytul du falu. kenn moo xamul liñ bëgg kenn moo xamul liñ bëgg. du ma fàtte mukk sunu waxtaan wa maag directeur Baye Umar kere ba ñu demee Touba denc Babacar Touré bay ñibbisi waxtaan wu am solo waaw waaye daal fa mujj mooy kenn xamul luñ bëgg waaw kenn xamul luñ bëgg mbir bëgg safaan ba loolu la ñuy def waaw bëgg mbir bëgg sens contraire ba ñun loolu ñuy def léeg-léeg nga xam ne lii la ñu bëgg safaan ba mooy lee waaye ñun ñaari li ñu bëgg a boole waaw mas naa ko wax président ba muy door a falu yal na ko yàlla yokk wér ma ne ko sunum réew ku falu yaa doon ki aye te bu subaa dañoo bëgg ci kanam dañoo bëgg ndékki waaye omelette lañ bëgg a ndékkee waaye nag bul toj nen mu ne mu lii loolu mu ne ko waaw ca Senghor ba fii nga toog nii ak kii ñëw sa ginnaaw ñun ci sunu bopp ñun xeet ñun société bi ñooy wax ki aye yaa aye dañoo bëgg a ndékkee omelette waaye bul toj nen allahu akbar mu ngoog su ko defee kon wàllu penc mi wàllu économie wàllu politique lu ci nekk bu nit ki tàmbalee liggéey ñu indil koy orientation ak i ndénkaan yoo xam ne loola mu am dana ca mën a teddal ceeg njaboot teral ceeg njabootam jabar ak i doom waaw loolu nag dañ koy sàmmal liggéey bi maanaam ki xalaatoon tey di xalaat ba gis ne ku boole sëbëg gerte mu jox la place sàngam ci ndaw ku ndaay kooka di ko def keneen waru koo sañ a def parce que kii moo yor brevet bi waaye fi ne penc mi looy def booy tàmbali keneen ñëw peraat la jéem koo def wala def am ñu war koo def ñu yëkkati ko teg ko ci loxo yi ku ko mënut xañ ko war na def adduna tukki waaw kii moo ko man moo ko war a def mu dem di ko bëgg a def ñu jëlee ko ci loxoom jox ko ku mënta def adduna tukki yu baree bari ci penc mi bu fekkoon du pencum aada nga xam ne danga naan nangam mi ji nangam waaw bu fekkoon du pencum aada loolu ngay wax waaye pencum aada moom mooy pencum aada waaw mag ñeenu ko jàngal tàmbali ci Cheikh El Hadj Malick jaar ci maam Sëriñ Tuubaa borom xam-xam bi maanaam suñu magi réew mi yépp looloolu taxoon ñu mënoon a nekk ci réew mi waaw dañoo xamoon lan mooy aada lan la aada bëgg ak lu muy bañ waaw defe naa ne alxaaji Dramé mi ngi may déglu ca Thiès kere bi may waxtaan ci bi sharia ñëwee ci réew mi fekk fi aada seen waxtaan wa waaw mu ne ma defal ma ko ci kale waaw alxaaji Dramé yal na ko yàlla yokk wér mu nga ca Thiès waaw moo ñoom Sidi Xaali ñoo fa nekkoon ndeysaan ak Oustaz Aline Guèye ak góor ga Malick Ndiaye ak góor ga Diouf ndeysaan ñu am solo lañ ci penc mi moo tax lislaam bu fekkee moom toog na ba indi ay xalaatam ñu jël ko kenn du xañ nit ñaqu liggéeyam déedéet lislaam ci ay xalaatam kenn du xañ nit ñaqu liggéeyam kenn du xañ nit tolluwaayu liggéeyam bu liggéeyee 300,000 lislaam day wax jox leen ko 100,000 yi waaw bu liggéeyee 300,000 lislaam ne jox leen ko 100,000 yi bu liggéeyee 600,000 lislaam ne jox leen ko 200,000 yi moo su ko defee moom du xañ aji jëf aji liggéey poyug liggéeyam wala aw ñaqam du ko xañ mukk te loolu léeg-léeg ci penc mi mu béemeel liggéey ndax day tax kii liggéey day tayal ndax liggéey 300,000 nga jox ko ca 25,000
ah léegi tey buy liggéey di kottu dara wala di aj dara wala di denc dara liggéey bay tàmbali xajam mu ci dugal yu ci bokkut ba far lépp yàqu. bu dee ci transport mu jékki-jékki oto yi yee di këpp yee di yàqu ba far duutoo dese dara. lu tax ni ngay faye ñiy liggéey la ñaqu liggéeykat jugut kuy liggéeylu déedéet ñaqu liggéeykat jugut kuy liggéeylu. waaw seen soxna su baax la yàlla na ko yàlla yokku wér te soxali la muy def dafa am oto bu bees daal di indi oto bi mu njëkkoon a am jox ko daara ji ne kii maa ko def waqfu ngir daara ji waaw waaye oto boobee chauffeur ba ko yoroon dama ko waxoon ne ko nun de xalaat bi ñuy tëral du bi ci pénc mi duñ la sas déedéet duñ la sas de waaye nag loo am indil bu dara desee ci àll bi te yaa ko jël du suñ digganteeg yow sa digganteeg sa borom la. boo vidé wax nu boo changé ampoule wax nu bu liggéey ba weer bi dee mu ñëw indi këyit yooyu yépp teg indi lam am nu diviser lépp fois 3 jox jël benn xaaj ba jox ko jël benn xaaj bi dencal oto bi jël benn xaaj bi def ca daara ja. loolu tey buñ ci amoon juróom benn bus yu mag daara ji dootul tàll la loxo ndeysaan. buñ ci amoon ñaari këri R+2 daara ji du tàll loxom ndeysaan. malheureusement yooyu yombut waaye daal ñun noo lañ doon doxaleek moom bu liggéeyee ba noppi tabarkalla ba muy laata am juróomi at oto ba am na dara daara ji am na dara moom am na oto maa la ko wax. loolu de bu doon dox ci penc mi ñiy liggéey daañ sa war a liggéey waaye léeg-léeg nit am fi daram koppal ba dara jóg mu jënd ko terrain ndeke terrain ba dafa am njaxasu mu ci am ki ko jaay moomu ko wala jaay na ko maruxu jaag bàcc. xaalisam bi mu amoon doon ko koppal ba def ko foofa mu toll ca noona léeg-léeg nga dajale ba am dara jox ko sa najaay ne ko damaa bëgg nga jël ma benn terrain ca cil ma xambaakol. waaw najaayam dem jël xaalis booba takki ko jabar. ngeen baal ma de dañuy jàngale waaye loolu mi ngi ci suñu penc mi nga jóg gàddu sa weer wuti sa najaay sa yaay ne la ëpp naa def xaalis jëru ko. waaw li suñ aada ji di yàq ci penc mi moom Cheikh El Hadj Malick nee na kenn mësu koo gis. su ko defee bu dee ci zillu nizaamil islaam ku liggéey dangay am meññitum liggéey ba. waaw ku liggéey ku kër-këri da nga yëg ne kër-kër yi tax a am kër la Sëriñ Fallu waxoon ko doon ñaan kër. l'islam booy liggéey kenn du la fay la 30 wala la 5 déedéet la 27 lañ lay tàmbalee fay wala la 25. moo tax sunu mbokk ma ndeysaan benn baas jaañ benn baas yàlla na ko yàlla yokk yërmande waaye fal suuf ci kawam. bëri waa ne lu ngeen di dégg ma koy cité ndax dafa bëri lu mu daan jaar sama bureau. waaw moo fay nekk dafa bëri lu mu daan jaar sama bureau c'est ça bu fa jaaree ñu wax ñaari baat ak ñett mooy tax mooy koy cité lu baree bari tubarkàlla. benn baas ñun juróom lañ fa nekk lañ ñuy jox ak nu man di toll xeeb nañ ko xeebuñu ko le 25 mu jox la ko le 25 mu jox la ko waaw nga jaar bureau mu jox la enveloppe muy lam séq ak yow ngeen bokk ko wax. waaye le 30 déedéet le 25 mu tàmbalee fay le 26 le 27 le 28 le 30 fekk na pare na. waaw fekk na pare na léeg-léeg mu romb la ne la kaa jël sa xaalis. loolu la yonent bi jàngale tul ajira
ajrahu qabla an yajifa araqahu, dee leen fay ñiy liggéey balaa seen ñaqa fendi. loolu la wax, noonu la ko lislaam diglee. waaye al ajrul munasib tam li juhdihi dafa am solo, mooy ki sonn na am li dëppoog coonoom. ma waxaat ko, roñkatu mbalit mooy koor na ëpp soldu ci dëkk bi. waaw ñi bale mbalit mi ci mbedd mi ñoo war a ëpp soldu ci pénc mi, ndax mécc mi ñuy def risque yi ci nekk, santaas yi ci nekk. ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu xamee ne seen jëkkër day roñ mbalit, wala boog seenu far day roñ mbalit, du takk. waaw ñoom Cheikh Cheikh, ñoom théâtre ko yooyu tubaarkàlla, ñoom Cheikh Cheikh defe naa ñoom la woon ca Thiès, ñoo doon théâtre bu mel noonu. waaw moom solo. gis nga al ajrul munasib lil juhd dafa am solo, mooy nit ki lu toll ni ñaqam bi na ko am ci liggéey bi. sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem xare, ki war fas ak ki warul fas duñ tolloo. ki war fas yor jaasi du tolloo ki dox te yorul dara, ila axiri. kon ki nga xam ne mooy liggéey nañ koy fay gu jaadu, fay gu normal, bil maaruf. waaw fay gu jaadu, fay gu normal, ndax dana tax mu sawar ci liggéey ba, dana tax mu am ca dara, dana tax doo jël àqam, dana tax liggéey bi du jël àqam moom it. waaye liggéeyloo nit ba weer de nga naan ko xaaral ba la 15 daa am lu mooy séentoog léegi mu ñëw ak nangam ba lib joxe fa tàbbi géej. waaw lib joxe fa tàbbi géej. am na ay entreprise yu fi nekkoon tëj nañ, gaa yi nga tëdd seen xaalis ba léegi, ba am nañu ca faatu ndeysaan. allahu akbar. ci kooku nga xam ne moo faatu te nga amee lan ko ñetti soldu, moom mu faatu fayagoo ko ñetti soldu ya, ameel ko rek. yowmal xiyaam ñu dekki rek, sunu borom ne malaaka yi dem leen ngeen jëli diw, moo jiite woon entreprise nangam. malaaka yi dem jëli ko, dem jëli la daal di indi, ñu ne dem leen ngeen jëli diw, ameeloon na ko ñetti soldu. diw moomu ñëw taxaw, ndeysaan, aawam ñëw taxaw ci wetam, ñaareel bi ñëw taxaw, bébé yi taxaw, yow mi ko ameeloon xaalis nga taxaw, ñetti soldu. waaw sunu borom naa fii de moom amul CFA, fii de amul euro, fii de amul dollar, amul dalasi, amul ugiya. fii daal lim am mooy yaa ko ameloon ñetti soldu, fay ko ci say julli bu fekkee daa nga julli, fay ko ci say woor bu fekkee daa nga woor, waaw fay ko ci say naafila bu fekkee amuloo yooyu. maanaam li nga baaxle daal moom ci nga koy fay. su fekkee amoo yu baax yooyu, ñu jël yu baaxutam moom jox la. loolu lañ ci penc bi am na ñoo xam ne li ñu leen amel faj na seeni aajo. waaw mas naa ko wax Moussa Bey mala ca Sandaga, ma ne ko li mu xam de mooy gisuma sa taye bi yor bor yi, waaye ñi la yor bor de bu ñu la fayoon nga bàyyi, mën ngaa bàyyi commerce. mu ni ma xaar mu ñëw wan la ko, génn kay boo xam ne kenn mësu koo gis rek ne ma ñuy ñooma amel. ay mbokk yi, amel nit nag doxe fa tàbbi géej, doo ko yëgal sax saw yaram. te ku amee bor bala ngaa dugg aljanna fay ko. alayhi salaatu salaam daawul jullee néew bu ami bor buñ mënta fay, daaw ko def. kon moom nu la daan def salawaatullahi wa salaamu alayhi. mbokk yi, maa ngi ci liggéey di jumtukaay bi njëkk ci xeex ñàkk. waaw kii liggéey buñ ko joxee lu yées ak xam, tooñ nañ ko de faqat dulim. wa zulmu min ashaddil muharramati fi lislaam. tooñ mi ngi bokk ci li gën a rëy ci lislaam.
ci xaram az-zulmu min ashaddil muharramat fil islam. waaw waaw te jël dërëm mu jàmbur tooñ ko la, tuur loo nit aw ñaqam mu tóor ko ba noppi fa yow ko ak tooñ la. waaw ñuy def léeg-léeg ñun suñ jànq yi ci kër yi, bu nu la jëlee jànq ngay liggéey boo amee fukki weer ak ñaar ma ne soxna si war nañ ko yokkal nangam, bu fi amaate yeneen fukki weer ak ñaar muy ñaar fukki weer ak ñeent muy ñaari at war nañ ko yokkal nangam. waaw noonu la ñuy def ñun ñokk suñuy jànq mbindaan, waaye jël la rek 50,000 boo doon def fukki at ak juróomit ci la yam. ah déedéet, ñun duñ def loolu. waaw man duma def loolu. at mu jot daal danaa la yokkal, boo defaatee danaa la yokkal. waaw nangam % ci li ngay am. waaw tabarkalla yàlla na ma yàlla yërëm. waaw liggéeykat it kenn du ko xañ ak moomeel. nit di liggéeyal nit te doo bëgg mu moom dara, loolu tam nekkul. nit war na buy liggéey mu am ëllëg mu mën caa amee lum jëndee kër, mu mën caa amee lum jëndee waruwaay. waaye liggéey ba génn àdduna te amoo waruwaay amoo kër, léeg-léeg yooyu moo koy def. waaw nit war nay liggéey yorub oto, boo demee ca réew yële ca ñoom Daouda Sarr ca Amérique, waaw buñ la joxee taxi ngay liggéey balaa weer wi del si déwén nga am taxi, wala ñu jox la taxi bi ci boppam sax nga moom ko. waaw léegi nag di fay li ngay fay su matee nga moom ko, su màggatee ci diggante bi nga changé ko. ñoom boo yore taxi da nga cee gis sa bopp, liggéey boo yore da nga cee gis sa bopp. moo tax gone yu baax nga fa te jàmbaar lool te am jom, ñaari liggéey la ñuy am. boo wàccee ci liggéey bi moom sa bopp nga gont dem ci liggéey bële, boo gonte ci liggéey bi wàcc moom sa bopp nga ñëw xëy ci liggéey bi, te duñ xar mat. ndax temps bi nga xam ne moom la liggéey bi am duñ ko jël di ko def feneen. waaw lu am solo la. te itam mbokk yi, nit ñi liggéey ñu leen di fay, lañ leen di fay lum tuuti tuuti daanuñu def pexe ba mu am ca fu mu dëkk. nga xam ne dañ naan ko yow 300,000 ngay fay par weer, ñu ne waaw, ñu ne kon 25,000 yi dee ñu ko jox kër gaa ngi noonu. 25,000 par weer fii nangami at kër ga mat. moo tax Asaayir Muammar al-Xaddaafi ba mu tàmbalee jëf yooyu di ko jëf, loola juraloon na ko réew ma ñépp am kër. waaw réew ma ñépp am kër, juraloon na ko Asaayir Muammar al-Xaddaafi. waaw juraloon na ko tabarkàlla. yal na yàlla boole nu sàmm. mu ngoog liggéey lislaam lii mu ci indi, réew mu ko toppe noonu jóg ci ñàkk. réew mu ko toppe noonu jóg ci ñàkk. yi nga xam ne mooy gàllankoor nit ba du liggéey mu jële ko fi ba teg ko fële. ndax léeg-léeg nit nekk fenn munu fa liggéey sàngam, mu jóg fa dem ci geneen kër ndax mu mën faa liggéey, wala dem ci meneen dëkk wala beneen dëkk wala meneen réew ndax mu mën faa liggéey yoo xam ne dana ko jural njariñ. mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 88 88 88 628 88 88. ñu nekk bitim réew woote ci 33 841 00 39. jërë ngeen jëf.
ak seen fa rek te jotaay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seen kayit bëgg leen a firiñ fàncal xibaar toi firiñ fàncal ko ci wolof ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S ak café Teranga yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.